dal leen ak jàmm mbokk Actubuzz Media TV ministre bi nga xam ne moo yor wàllum dem ak dikk bi muy El Malick Ndiaye moom nag dafa yëkkati ay kàddu ne dinañu indi ay daan yoo xam ne dañ koy teg chauffeur si nga xam ne dañuy def lu jaarul yoon ci tali bi ba muy waral ay accident yoo xam ne ay nit dinañ ci ñàkk seen bakkan jamono yu ñu toll nii nag mu daal di bëri lool nee na nag dinañu indi ay daan yoo xam ne dinañ ko teg ñi nga xam ne dañuy nekk ci tali bi di def loo xam ne bay waral ba accident yi di ci am waaye nag chauffeur si ñu ci mel ni CNTS ñoom tamit tontu nañ nee nañ nag accident yi nag nekkul ne chauffeur si kese lañ ndax responsabilité yi ñëpp a ko partagé ba ci gouvernement gi ndax am na tali yoo xam ne xat na xat goo xam ne accident dafay yokk kon nag am na yenn tali yoo xam ne dañ ko war a yaatal ñoom nag loolu lañ tontu nee nañ nag accident yi nag nekkul ne ñoom kese la ñooy responsabilité bi kon nag ministre bi nag moom loolu la wax ñu xool naka lay wànnentu di mujj gi gëtal ndax jamono ñu toll nii nag accident yi nag wax dëgg yàlla bëri na lool te war nañ ci jël ay saafara ndax te nguurum Macky Sall bëri woon na ci ba ñu jëloon ay saafara ba wax ne biis yi dootul ñu daw guddi waaye terewul ba léegi daal accident yi mi ngi gën a takkarnaase